asalaamaaleykum ginnaaw bi ñu leen nuyoo dalal leen vidéo bi nag dafa jëm ci benn histoire wala benn xissa mooy benn léeb bu ñuy wax Juha and his donkey. Juha wa ximaaruhu. Juha ak mbaamam mi. mu nekk nag benn histoire bu reelu te xoromu waaye nag teewul mu bari li muy jàngale te it dafa bari ay vocabulaire ak ay verbe irrégulier yoo xam ne boo ko jàngee di nga ko ci seetlu. Juha and his donkey. Juha wa ximaaruhu. Donkey mooy ximaar mooy mbaam. Juha and his son went to the market one day with their donkey. Juha وابنه ذهبا إلى السوق ذات يوم مع حمارهما. Juha and his son mooy Juha ak doomam. Juha wabnuhu. Juha ak doomam. Son mooy doom mooy ibnun. Went to the market. Zahaba ila suuqi mooy demoon nañ ca marché ba. Went mooy zahaba mooy dem bu dee passé dañuy wax went, bu dee présent ñu wax go ndax verbe irrégulier la. bu fekkoon ni nekkul verbe irrégulier ak dee lañ ci yokk mu nekk passé. Walk mooy yasiiru mi ngi dox. walked mooy saara dox na. gis nga ak dee rek lañ ci yokk waaye soppuñ ci dara. loolu mooy verbe boo xam ne nekkul irrégulier. Market mooy as-suuq mooy marché. One day zaata yawmin mooy benn bis un jour. Juha dafa demoon ca marché ba ak doomam with their donkey maa ximaarihima mooy ànd ak seenu mbaam. With mooy avec. Avec leur âne mooy ànd ak seen mbaam. maa ximaarihima. Juha and his son went to the market one day with their donkey. Juha wabnuhu ذهبا إلى السوق ذات يوم مع حمارهما. Juha's son rode the donkey and Juha walked behind. ركب ابن جحا الحمار وسار جحا وراءه. Juha's son mooy ibnu Juha doomi Juha ji. Rode the donkey waroon na mbaam mi. Rakiba alximaar. Rode mooy rakiba moom tam verbe irrégulier la. bu dee passé lañu wax rode, bu dee présent ñu wax ride. foofu oo bu nekk bu dee présent i moo fi nekk. passé mooy maadi ci arab. présent mooy xaadir ci arab. rode the donkey rakiba alximaar mooy waroon na mbaam mi. and Juha walked behind. wasaara Juha waraahu. tey Juha doon na dox ci ginnaawam. Juha's son rode the donkey and Juha walked behind. rakiba ibnu Juha alximaar wasaara Juha waraahu. ne doomi Juha ji bi ñuy dem dafa war mbaam mi. Juha topp ci ginnaawam di dox. They came across some people who said, "What a horrible child. He rides the donkey while his poor old father walks behind." صادف بعض الناس الذين قالوا يا له من طفل فظيع إنه يركب الحمار بينما والده المسكين العجوز يمشي وراءه. They came across some people mooy dajee nañ ak ay nit. Came across
mooy daje mooy saadafa comme rencontrer ñoom dañoo rencontrer ak ay nit. who said allazina qaalu moom ñoo xam dañ doon wax naan what a horrible child yaa lahu min tiflin fazia xale bi ko gën a bon. horrible mooy fazia mooy ku ñaaw jikko. horrible. what a horrible child yaa lahu min tiflin fazia dan xale bi ko gën a bon. he rides the donkey innahu yarkabu alximaar. he rides the donkey moom mi nga war mbaam mi. innahu yarkabu alximaar while his poor old father baynama waliduhu almiskinu alajuz. while mooy baynama bi nga xamee ni baayam bu néew doole bi te mage. while his poor old father baynama waliduhu almiskin alajuz. poor mooy almiskin. old mooy ajuz mooy ko mage koo xam ni dafa màgget. father mooy abul mooy baay mooy walid. while his poor old father bi nga xamee ni baayam bu néew doole bi te doon magum jëmm walks behind mi ngi dox ci ginnaawam. they came across some people who said what a horrible child he rides the donkey while his poor old father walks behind. صادف بعض الناس الذين قالوا يا له من طفل فظيع إنه يركب الحمار بينما والده المسكين العجوز يمشي وراءه. ne dañoo dem ba dajeek ay nit ñuy wax naan xale bi gën a doy waar waay xoolal rek mu war mbaam mi baayam nekk ko néew doole di magum jëm na ci ginnaaw di dox. Juha and his son decided to switch. قرر جحا وابنه التبديل. Juha and his son. Juha ak doomam mooy Juha wabnuhu. decided mooy décidé nañ. qarrara mooy décidé nañ. to switch ci ñu weccoo. switch mooy weccoo. nee na Juha biñ déggee ñoom di leen wax loolu dañoo décidé nag daal di weccoo maanaam doom ji daal di wàcc dox. Juha daal di yéeg ci mbaam mi. Juha rode the donkey and his son walked behind. rakiba Juha alximaar wa saara ibnuhu xalfah. Juha rode the donkey. Juha war na mbaam mi and his son walked behind. wa saara ibnuhu xalfahu and his son mooy doomam walked doon na dox behind mooy xalfahu waraahu ci ginnaawam. xalfahu ak waraahu benn la mooy ci ginnaawam. nee na biñ décidé daal di weccoo Juha dafa war mbaam mi doom ji topp ci ginnaawam di dox. after a few minutes they came across some people who said what a horrible father he rides the donkey while his poor son has to walk. بعد بضع دقائق صادف بعض الأشخاص الذين قالوا يا له من أب فظيع إنه يركب الحمار بينما يضطر ابنه المسكين للمشي. after a few minutes mooy après quelques minutes mooy ginnaaw ay minutes yu néew. بعد بضع دقائق mooy ginnaaw ay minutes yu néew. they came across some people who said dañoo dajeek ay nit ñuy wax naan what a horrible father yaa lahu min abin fazia ndaw baay bu ñàkk yërmande ndaw baay bu bon ndaw baay bu doy war yaa lahu min abin fazia. he rides the donkey innahu yarkabu alximaar while his poor son has to walk
baynama yuttaru ibnuhu al-miskin lil mashi while his poor son mooy te fekk na doomam bu néew doole bi has to walk war naa dox. has to mooy yuttaru mooy obligé wu na pour dox. baynama yuttaru ibnuhu al-miskin lil mashi. Juha and his son decided to switch. Juha rode the donkey and his son walked behind. After a few minutes, they came across some people who said, "What a horrible father! He rides the donkey while his poor son has to walk." Juha وابنه قررا التبديل. ركب جحا الحمار وسار ابنه خلفه. بعد بضع دقائق صادف بعض الأشخاص الذين قالوا: "يا له من أب فظيع، إنه يركب الحمار بينما يضطر ابنه المسكين للمشي." neena Juha ak doomam biñ décidé weccoo ba noppi ba Juha war mbaam mi doom ji topp ci ginnaaw dañoo dem ba ci kanam dajeek ay nit ñu naan xoolal baay bu doy waar bi rek te ñàkk yërmande. moom mi ngi war mbaam mi ni nongu ci kaw nii ba noppi doomam bu néew doole bi ndeysaan mënul dara topp ci ginnaaw di dox. So Juha and his son decided to walk behind the donkey. لذا قرر جحا وابنه المشي خلف الحمار. So mooy liza wala lizalik mooy loolu moo tax Juha and his son Juha wabnuhu decided to walk behind the donkey. قرر المشي خلف الحمار. dañoo décider ñoom ñaar ñépp ñu topp ci mbaam mi dox. So Juha and his son decided to walk behind the donkey. لذا قرر جحا وابنه المشي خلف الحمار. After a while, they came across some people who said, "What a waste of a donkey! Somebody ought to ride it." بعد فترة قصيرة صادف بعض الأشخاص الذين قالوا: "يا له من حمار عديم الفائدة، يجب على أحدهما أن يركبه." After a while mooy ginnaaw diir bu néew بعد فترة قصيرة. After a while they came across some people who said صادف بعض الأشخاص الذين قالوا: "What a waste of a donkey! يا له من حمار عديم الفائدة." What a waste. Waste mooy lu ñàkk njariñ. What a waste of a donkey mooy ndaw mbaam mu ñàkk njariñ. What a waste of a donkey. يا له من حمار عديم الفائدة. Somebody ought to ride it. xanaa sax ñoom ñaar kenn war na ko mën a war. يجب على أحدهما أن يركبه. Somebody mooy kenn. ought to mooy war na ko. ought to ride it war na ko war maanaam ñoom ñaar kenn war naa mën a war ci kaw mbaam mi. After a while they came across some people who said, "What a waste of a donkey! Somebody ought to ride it." بعد فترة صادف بعض الناس الذين قالوا: "يا له من حمار عديم الفائدة، يجب على أحدهما أن يركبه." Juha ak doomam biñ décidé topp ci mbaam mi dox dañoo dem ba ci kanam dajeek ay nit ñu naan xool leen mbaam mi ñàkk njariñ mi rek xanaa ñoom ñaar kenn mënul naa war ci kaw mbaam mi moo gën ñoom ñaar ñépp di dox. So Juha and his son both got on the donkey. So Juha and his son both got on the donkey. لذا ركب جحا وابنه كلاهما على الحمار. So mooy لذا mooy ngir loolu Juha and his son Juha وابنه
Juha ak doomam boss mooy kilahuma mooy ñoom ñaar ñëpp. got on the donkey rakiba ala al-himar liza rakiba Juha wa ibnuhu kilahuma ala al-himar. got on mooy war mooy ride mooy war passé la moo tax mu wax got on. bu doon présent get on lay wax get on waaye li istibaar bi muy nettali dafa jàll bu yàgg. Until they met some people who said, "This poor donkey, two people riding it, how cruel." حتى صادف ببعض الأشخاص الذين قالوا هذا الحمار المسكين شخصان يركبان عليه يا لها من قسوة. Until they met mooy bañu dajeek حتى صادف until mooy حتى they met mooy صادف met mooy صادف ndax passé la te verbe irrégulier la. bu doon présent meet lañuy wax te ñaari lay doon. Until they met some people who said حتى صادف ببعض الأشخاص الذين قالوا this poor donkey هذا الحمار المسكين. this poor donkey mooy ndeysaan xool leen mbaa mu néew doole mi. this poor donkey. two people riding it شخصان يركبان عليه ñaari nit ñoo war ci kawam. two people riding it ñaari nit war ci kawam. how cruel yaa lahu min qaswa mooy ndaw soxor ndaw xol bu wow. how cruel. So Juha and his son both got on the donkey until they met some people who said, "This poor donkey, two people riding it, how cruel." لذا ركب جحا وابنه كلاهما على الحمار حتى صادف ببعض الأشخاص الذين قالوا هذا الحمار المسكين شخصان يركبان عليه يا لها من قسوة. nena Juha ak doomam ñoom ñaar ñëpp bi ñu waree ci mbaam mi dañoo ba dajeek ay nit ñu naan ndeysaan xooleen mbaam mi rek lii metti na de ñaari nit war ci kawam. ndaw soxor ndaw xol bu wow. how cruel. cruel mooy koo xam ne dafa soxor. cruel duñu wax nag cruel lañuy wax malgré que moo fi nekk. mooy yaa laha min qaswa ndaw xol bu wow. Then Juha and his son decided to carry the donkey. They carried it until they met some people who said, "Look at Juha and his son carrying a donkey. Don't they know it's supposed to be the other way round?" بعد ذلك قرر جحا وابنه حمل الحمار. حملاه حتى صادف ببعض الأشخاص الذين قالوا انظروا إلى جحا وابنه وهما يحملان حمارا ألا يعلمان أنه من المفترض أن يكون العكس. Then mooy بعد ذلك mooy ginnaaw loolu Juha and his son Juha ak doomam Juha wabnuhu decided to carry the donkey. dañoo décidé ni nañ yenu mbaam mi léegi ndax amuñ pexe. qarrara Juha wabnuhu hamla al-himar. they carried it mooy hamalahu yanu nañ ko. they carried it mooy yanu nañ ko. until they met some people who said ñu dem ba dajeek ay nit ñuy reetaan di reetaan naan look at Juha and his son unzuru ila Juha wa ibnihi. xool leen Juha ak doomam ji carrying a donkey ñu yenu am mbaam wa huma yaxmilaani ximaaran. look at Juha and his son carrying a donkey. xool leen Juha ak doomam ñu yenu am mbaam. don't they know
mooy xanaa xamuñ ni alaa ya'lamaani mooy xanaa xamuñ ni don't they know xanaa xamuñ ni it's supposed mooy min al muftaradi annahu min al muftaradi mooy li waroon a nekk to be the other way around min al muftaradi an yakuna al aks xanaa xamuñ ni kay li waroon a nekk mooy safaan bi it's supposed to be the other way around mooy li waroon a nekk mooy safaan bi mooy ñoom xanaa xamuñ ni mbaam mi moo leen waroon a porter waaye ñoom waruñoo a porter mbaam mi the other way around mooy safaan bi mooy al aks the other way around mooy al aks mooy safaan bi mooy contraire bi. Then Juha and his son decided to carry the donkey. They carried it until they met some people who said, "Look at Juha and his son carrying a donkey. Don't they know it's supposed to be the other way around?" بعد ذلك قرر جحا وابنه حمل الحمار. حملاه حتى صادف ببعض الأشخاص الذين قالوا انظروا إلى جحا وابنه وهما يحملان حمارا ألا يعلمان أنه من المفترض أن يكون العكس. nee na ginnaaw bu ñun jàllee ñu doon wax naan xanaa kenn waroon naa war mbaam mi Juha ak doomam dañoo décider nañ yenu mbaam mi léegi buñ ko yenoo nag dañoo dem ba ci kanam am ñeneen ñoom di leen reetaan nan xool leen Juha ak doomam ñu yenu am mbaam xanaa xamul ni safaan bi moo waroon a nekk mooy mbaam mi moo leen waroon a yenu maanaam ñoom ñoo waroon a war mbaam mi waaye waruñoo yenu mbaam mi. Finally, Juha realized that you can't please everyone. وأخيرا أدرك جحا أنه لا يمكنك إرضاء الجميع. Finally mooy wa أخيرا mooy finalement ci mujjanteel gi nag Juha realized adraka Juha realized mooy adraka mooy xam na bu wóor ni realized that you can't please everyone. أدرك جحا أنه لا يمكنك إرضاء الجميع. You can't please everyone mooy لا يمكنك إرضاء الجميع mooy mënoo fexe ba seral xolu ñépp maanaam mënoo fexe rekk ba ñépp jubóog yow kenn du la critiquer kenn mënta fexe ba ñépp seen xol sedd ci yow. Finally, Juha realized that you can't please everyone. وأخيرا أدرك جحا أنه لا يمكنك إرضاء الجميع. kon loolu mooy liñ jàngee ci xissa bi mooy daal kenn mënta fexe ba seral xolu ñépp ku ko bëgg a def ci sonn ngay dëkk rekk waaye doo ko mës a am. donkey mooy ximaar mooy mbaam son mooy ibnun mooy doom went mooy zahaba bu dee passé bu dee présent muy go yazhabu market mooy suuqun mooy marché one day mooy zaata yawmin un jour mooy benn bis road mooy rakiba bu dee passé bu dee présent mooy ride mooy yarkabu moom itam verbe irrégulier la ride mooy war walked mooy saara dox na bu dee présent mooy walk du am ak dee mooy yasiiru mi ngi dox behind mooy xalfa wala waraa behind mooy ci ginnaaw came across mooy saadafa mooy daje rencontré horrible mooy fazia mooy qabiix mooy ku bon
poor mooy miskin, old mooy ajuz mooy ku màgget, decide mooy qarrara mooy décider, switch mooy yubaddilu mooy wecci changer, a few minutes mooy bidu daqaiq mooy quelques minutes, has to walk mooy yuttaru lil mashi mooy day obligé wu dox, after a while mooy ba'da fatra ginnaaw diir bu néew, after a while, waste mooy adimul faida mooy lu ñàkk njariñ, what a waste of a donkey mooy yaa lahu min ximaarin adimul faida ndaw mbaam mu ñàkk njariñ, ought to mooy yuttaru mooy day obligé wu, ought to, get on mooy yarkabu, get on, bu dee passé mooy got on mooy rakiba war na, mook ride ñoo bokk, meet mooy saadafa wala iltaqa mooy dajee mooy rencontrer, bu dee passé mooy met benn lay doon mooy saadafa, cruel mooy qaasil qalb mooy ku wow xol, cruel, adimul rahma mooy ku ñàkk yërmande, carry mooy yaxmilu mi ngi yanu, carry mooy yanu, it's supposed to mooy minal muftaradi an mooy li gën a jekk, it's supposed to be the other way around, minal muftaradi an yakuna al aks mooy li waroon a nekk mooy safaan bi, the other way around mooy al aks mooy safaan bi, the other way around, realized mooy adraka mooy xam na bu wóor, realized, please mooy yurdi mooy satisfaire, please, you can't please everyone mooy mënoo fexe ba satisfaire ñépp, la yumkinuka irdaa'ul jamii', you can't please everyone